asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax waa groupe bi déglu naa seen wax yëpp déglu naa ko seen audio yi macha allah waaye ñëpp benn wax ngeen wax ne waa ji teg na qadiya azara teg na qadiya yonantu di juddoo ci nangam moo tax kun li ma leen waxee ne nasuru na xalkandem ay doomam dina ñëw fekk sos yooyu ak fen yooyu ci biir internet bi déglu ko la dal doomu nu mu traité borom tattisul asxaas yi loolu mooy dal ay doomam parce que noppi na ci la tax mu noppi ci rek wax nañ ne as-sukuutu iqraarun ñàkk koo amal lay moo tax mu noppi ci parce que man loolu moo ma yëkkati woon xam nga Faqihil Kansuusi ba muy tontu saay-saay boobu doon tii nga Cheikh Tidiane daf ko defal tontu ba pare tuddee ko aljawaabul muskit loolu laa ko defal newoon naa leen dootuma ko déglu te man maay kolotu débat bi alhamdulilah yéen ngeen seede ngeen nee na nemm noppi ci kon lem na ay kaakam toog ci loolu laa bëggoon parce que bu fekkutoon ne daf ci tudd Cheikh Ibrahim tudd ci yonentam tudd ci Cheikh Tidiane du ma ci wax parce que lu tax dafa mbubboo ñooñu ngir bëgg a tabax neen ci tur noonu te loolu moo tax indil nañ ko ay wax yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yu leer nañ mu dajji ko gëmu ko ma bëgg leen wan ne nag kii laalewul dara ak yonentu jullit du dajji wax yonente yàlla Muhammad te moom dajji na waxu yonentu ab jullit du dajji waxu Baay Ñas te dajji na waxu Baay parce que indil naa ko waxu Baay bu leer nañ Baay wax na ne fa ata azara ila Ibrahim wax ko ci wolof wax ko ci arab mu dajji wax jooj ma ne Baye Gueye li nga wax ne nee na dafay dajji waxi sang bi ne leen ko ku dajji waxi yonentu yàlla Muhammad dajji waxi Baye Niass dajji waxi Cheikh Tidiane war a ne su ngeen déggee ma wax dara peese leen ko ci waxu yonentu bu fekkee ne wut nag waxu yonentu rek baleen li ma wax ngeen jàpp waxu yonentu yooyu yëpp dajji na ko ne leen ko fam jaar ba dajji waxi yonentu yàlla Muhammad jooj ak waxi Baye ak waxi Cheikh Tidiane na fa jaar dajji waxi sang bi bu mu fa baax dara ñaareel bi mooy Baye Gueye comme li nga wax ne xaw ma li mu wax noonu sang bi naa nga ma waaye xam nga moom comme que gëmu ko na wax lu ko neex ñun waxu Baye jooj fa qata'un li cheikhi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal wax jooj moo ñuy gide law farad naa bu fekkee na sax li ngeen wax ne loolu la wax dëgg la sang bi ay njuumte la ci moom bu fekkoon ne loolu dëgg na sax dëgg la waxu baay bi Baye nee nañu maanaam taalibe bi njuumtey sëriñ bi na gën a jub ci moom kon jël nañ wax jooj duma ko radduwaat parce que duma ko dégluwaat parce que yàlla dafa wax ne wa a'rid anil jahilin fenkat la ma leen tugalal baraham lañ fay sosal te téere bi ñuy wax ne foofu la wax ji nekk njuumte la baraham ci boppam moo tax téere bi te mu xaqiquuna yi ku ne xam ne seen manhaj bu fekkee ne bind na téere nga gis ci njuumte même boo kiiwul ci njuumte bi sax mën ngaa dem ci xaamis bi nga tanbiih nit ñi wane ne lii ab njuumte la te téere bi njëkk ñu koy muul baraham gis na ko après buñ ko muulee tamit baraham teg na ci bëtam te amul fenn fu mu waxee ci xaamis bi fii njuumte la kon loolu rek dafay wane ne baraham dëggal na lépp li nekk ci téere bi waxantuma laa nag mu wax audio teg ci ay gis nga ñoom ñu ngi koy sosal foofu kon ñii ku xam seen manhaj duñ la tardel yàlla ci boppam bawuñ ko gis nga am na benn vidéo bu ñu retiré ci internet bi defoon nañ ko ci mooy seen waa ji mu ngi sosal yàlla masalu alladina taxadu min dunillahi awliya ba muy wax ak benn waay bu sant Cissé dafa yàq aaya bi dafa wax ne masalu alladina taxadu min dunillahi awsaanan waa ji di ko def tan bii di ko wane ne loolu njuumte la moom mu wane ne juumul sax moom moo tey waxal yàlla lu mu waxut te loolu nag boo demee ci alquran kufru la bu leer nañ yàlla wax na qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tazidu qad kafartum ba'da imanikum képp koo xam ne jël na waxu yàlla nga tey soppi ko ab yéefér nga te waa ji nee na moom moo ko tey allahu akbar kon ala kulli haal maa leen di ziar bu baax déglu leen audio boobu ngeen noppal seen bopp ngeen bañi ñu yuuxu xaj yi baleen leen ñu yuuxu rek waaye law nabaha al badru kilaabil wara ma wasala an nabhu ila al badri hum fi l inkar wa nahnu fi l azkar
waxoon naa ne fa man lii bi barke mi fanaa i Dakar yi. mu ne ko fu may jëlee melax bu jógee côté Dakar. waxoon naa ne fa man lii bi barke mi fanaa i Dakar yi. mu ne ko fu may jëlee melax bu jógee côté Dakar. Dakar.